waaw dal leen ak jàmm ci sama chaîne tey nag dama bëggoon waxtaanee taux de chômage bi Sénégal parce que récemment dañoo am benn article buy wax ne Sénégal moo am troisième pire taux de chômage au monde gouvernement Sénégal nag génne na nee na du dëgg mais xam na ne gouvernement bi du accepter défaite yu mel noonu léegi nag man xam maa doon wax dafa mel ni Sénégal on va de mal en pire mais pourquoi taux de chômage bi ngandee noonu Sénégal de un il faut nga jël en considération que Sénégal c'est un pays boo xam ne population bi elle est très très jeune soo xoolee ba xool l'âge moyen au Sénégal c'est 18 ans te du lii du coïncidence quoi 18 ans mooy âge moyen Sénégal doomu aadama soo jëlee moyenne bi 18 ans la. soo jëlee dëkk yu mel ni États-Unis par exemple âge moyen bi 38 ans la France âge moyen bi 40 ans la donc soo xoolee Sénégal chaque année gars yi ils ont fait une estimation nee nañ chaque année environ 150 000 au moins 150 000 nit jeunes ñooy dugg ci marché boo xam ne ils sont prêts à liggéey quoi prêts nañ liggéey marché du travail pare nañ pour liggéey soo xoolee loolu nombre boobu état Sénégal mënul fexe ba boucher trou bi y a tellement de personnes te état bi affaire bi léegi peut-être mu nekk priorité mais avant nañu wax ne dëgg nekk woon priorité ci ñoom donc chaque année affaire boobu di accumuler wu nekk woon priorité ci moom ñaata yoon ngay dégg état bi di annoncer ay programme bi créé na temps de liggéey état bi ñëw ne ubbi nañ programme bi créé na temps de liggéey fii you know c'est très rare donc nekkul woon priorité ci ñoom quoi te beneen affaire bi mooy su nekkoon nombre de jeunes yuy ñëw sax am na ñu bëri ñuy dem retraite mais comme lu mu la wax Sénégal population c'est très jeune gars yu nekk yu am liggéey la plupart demaguñu retraite te gars yu war a dem retraite duñ bëgg dem retraite parce que ñu bëri parfois ils sont avares mais parfois ñoo xam ne suñ demee retraite xam nañ ne duñ mën a dund parce que état bi lu muy fay retraités yi c'est misérable donc loolu tamit beneen problème la soo xoolee secteur privé bi Sénégal c'est très faible def naa benn vidéo di expliquer retombées fiscales yi Sénégal nan lañ koy dépenser mais c'est tellement la malgouvernance dafa yàq lépp 6% seulement des retombées fiscales au Sénégal mooy dem ci jàppale secteur privé bi déjà Sénégal c'est un pays pauvre un Sénégalais sur deux vit en dessous du seuil de pauvreté bul bàyyi Dakar ndax la un Sénégalais sur deux vit en dessous du seuil de pauvreté secteur privé bi c'est très difficile mu commencer parce que Sénégalais yu bëri commencé wuñ business gars yu am opportunité sax peut-être duñ bëgg a commencer parce que feneen moo ëpp opportunité que Sénégal you know mais am na ñuy investir ba léegi am nañ les petites compagnies étrangères mais loolu yëpp c'est pas assez secteur privé bi dëgërul Sénégal te c'est pas seulement de leur faute état bi tamit comme leen la wax 6% kese si retombées fiscales yi lay utiliser pour jàppale secteur privé Sénégal beneen affaire bi mooy soo xoolee dëkk yu mel ni ay États-Unis affaire yooyu McDonald's par exemple wala restaurant yi à partir de 16 ans sax saa nga am benn connaissance yow mun nga dem gagner un petit gagne-pain Sénégal ban booy bu am 16 ans mooy am opportunité sax liggéey boo xam ne dina mën a you know au moins gagner argent de poche booy amuñ benn opportunité foofu dès le bas âge léegi soo demee état bi munul créer wul assez de job te secteur privé bi munu fa nekk pour créer job États-Unis soo xoolee su ma joxaatee exemple États-Unis gouvernement États-Unis day employer 2 millions de personnes mais États-Unis ils sont plus de 300 millions taux de chômage États-Unis nag c'est seulement 8% donc ça veut dire secteur privé bi il joue un grand rôle pour jàppale chômage pour jàppale gars yi am liggéey quoi te liggéey yu am yu ndaw yi liggéey yu tuuti yu ci des you know gars yi corruption bi Sénégal c'est dans notre culture que soo amul bras long doo am liggéey donc c'est triste you feel me xam naa ne nag damay def beneen vidéo boo xam ne dinaa gën a wax ci solution yi parce que bii c'était juste pour analyser jox peut-être ay quelques raisons yu mën a causer taux de chômage bi c'est pas you know
c'est pas surprenant quoi, je veux dire. Merci beaucoup de toute façon pour avoir regardé la vidéo. Su nekkee vidéo bi neexoon na la bul fàtte nga aimer partager ko. Si tu as des idées wala yaakaar nga ne am na yeneen cause taux de chômage yu Sénégal commenter sa xalaat. Yeah, merci beaucoup. Peace.